Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm lundi 14 août 2023 Ousmane Sonko ginnaaw ba nga xamee ne rek arrêté nañ ko mu toll ci lu daanaka ay bés yu yàgg rek moom mii di Ousmane Sonko sax entré fële ci hôpital principal jamono yi fa lay nekk rek ngir amal ab grève de la faim rek bu doy waar bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xam ne rek mooy Babacar Niang moom mii di Babacar Niang di ab fàcckat moom mii mu yëkkati ay révélation fële ci télé ba la ñuy wax 2A TV site internet boobu di 2A TV moom mii di docteur Babacar Niang ma ngay xam le ne kii di Ousmane Sonko daal jàpp na ne jamono yi dañ ko nar a bàyyi ndax bu ñu xoolee rek këram gële nga xam ne moom moo nekk fële ca cité kër góor gi jamono yi takk der yi ña ngi fay delluwaat rek ngir teg fa ay barrière comme nañ ko defee woon fas yéene ka barricade waat kon nag dañoo bëgg a bàyyi Ousmane Sonko waaye daal di koy barricade comme na la ñu ko defee woon rek bu njëkk laata ñu koy yóbbu fële ca Sébikotane kon docteur Babacar Niang mi moom moo xam ne yooyu la révélation ci 2A TV ma ngay xam leen rek njort na ne rek loolu la ñu bëgg jamono yi bu ñu xoolee rek takk der yi ña ngi delluwaat fële ca cité kër góor gi ngir daal fay tegaat ay barrière parce que yéen libéré Ousmane Sonko bu daal di nekkaat ci këram googu ñu daal di koy barricade